Allah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a sell di nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw nuyoo bu sell boobu ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura di sàkku rek ngeen ñaanal na ko yal na ko sunu borom bi boole defal. dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen saa su ne ci li nga xamante ne mooy yóbbalu bis bi TV te yóbbalu bis bi ñu ngi indi di wax ne bori koor yi ku ko amoon gaawal fay ko. boru koor ku ko amoon gaawal fay ko ndax di des ci koor gi matul weer, kon farlu si fay bor jot na, ci bor fay bor yi jot na. mbokk yi ñu ngi ziar bu baax képp koo xamante ne am woon nga bor ci koor yi passé wala koor gi passé defal sa kémtulay kattan nga fay ko. ba ci soxna yi ngant yi nga xam ne ñu ngi koy am ñu am ci bor yoo xamante ne bor yu ko koor la fay ko jot na. noonu laa koy waxee tamit ci góor yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek bor yi nga am ci koor gi gaawal nga fay ko ndax it bor moom du am rak, ndax li des ci koor gi matatul weer, ndax ñu ngi ci weeru Saabaan di baraxlu, ndax ku ne Saabaan Ramadan nga ciy teg te dugg nañ ci Saabaan gi. kon nag tey la ñetteelu fan ci weeru Saabaan bi di baraxlu bi mooy ñetti fani baraxlu, kon day mel ne koor gi li ci des daal matatul weer, kon farlu si fay bor yi jot na. kon noo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.